jërë ngeen jëf mbokku internet Actubuzz jërë ngeen jëf mbokki làmb ñi nga xamante ni ñuy suivre fu ne ci àdduna bi di nuyu tamit mbokki diaspora bi ak mbokki sénégalais di nuyu tamit mbokki amateurs yi gis nañ tout fi li nga xamante ne mooy dimanche passé lamb ji nga xamante ne tey mooy Lamine LP tëgg na ko ci diggante moom ak Petit production ñu gis li nga xamante ne mooy LP Events li nga xamante ne lamb ji amoon diggante Ada Fass ak ki nga xamante ne mooy Coly Faye 2 gis nañ lamb ji keroog li fa am ci lamb ci côté ambiance gis nañ tamit keroog ndew rabin gi ñaan loolu ci lamb la bokk gis nañ keroog tamit lu bëree bëri yoo xamante ne ci côté culture li nga xamante ne keroog am na ci lamb ñu woon ne fa gis nañ ñaari dimanche yi ñuy passé lamb dekkiwaat na ci réew mi Sénégal ne woon na ñu bëri dañu wax lamb ji dina sooxee du sooxee mais ñaari promoteurs yi indiwaat nañ lamb jamono ji ci li nga xamante ne mooy ci place am parce que ku ci mel ne que Franc ak Sokh gis nañ lañ def keroog fële le 19 ñu ñëwaat keroog li nga xamante ne mooy le 26 ñu gis ki nga xamante ne mooy diggante Coly Faye 2 ak Ada Fass mais nag tey plateau bi nag dama ci am tey ay surprise yu ma si fas yéene waxtaanal tey ci li nga xamante ne mooy Makan bu fekkee Makan nag nee naa la dootuma ko présenté Sénégalais yi nee naa la ndaw la loo xamante ne jamono ji ci làmb moom tamit mu ngi ci bay waaram di ci doxal lu neex làmb tamit jamono ji ñoom kenn du tudd làmb te tudd leen ci bérébu làmb damay bàyyi Makan nuyoo rek ñu fas yéene xuus tey ci waxtaan wi li nga xamante ne mooy li am dimanche Makan ñu ngi lay nuyu. jërëjëf Abou ñu ngi lay fay. ñoo ngi nuyu téléspectateurs yi nga xam ne mooy Actubuzz yëpp. di leen nuyu di leen ziar. di rafetlu seenub liggéey bu baax a baax. ndax gis nañ ne seenub liggéey am na solo lool. ku yokkul nag laa yaa wàññi te da ngeen a yokk. dëgg la Abou di la nuyu di la ziar. xam ne ku yàgg di jaw di jaw. dëgg la ndax yaakaar naa ne bi nga duggee ci yàlla làmb naam yàggut. waaye fexe nga ba marque ci sa empreinte. dëgg la muy ci jom. muy ci fulla. muy sa gëm sa bopp ak bëgg sa liggéey kon yal na yàlla la fal sa cat. amin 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 Makan jërëjëf Abou maa ngi nuyu di la fay. amin jërëjëf Makan nag nee naa la nag kii ma invité kii daanu lamb la di doomu Alaaji Serigne Ndiaye waaw mu faas mu mag ma moom la Serigne Ndiaye mii numéro 2 tuddee boppam ndeysaan bàyyi nag nekkoon koo xamante ne ci côté boxe boxe bi nekkoon na koo xamante ne ci côté bëreeg lu ne parce que Serigne Ndiaye boo xoolee Serigne wax si ñu ne mbër mu coaché rek ci làmb xam-xamu làmb bi nga xamante ne mu ngi ci moom mais jamono ji nag mu ngi fi nga xamante ne mooy jàmbar académie nekk ci équipe bi si ñoom Papa Sow ak ñooñu ak yenn mbër yi fi nekk mais Makan ñu ñëw keroog ci li nga xamante ne mooy làmbu dimanche yi Makan làmbu dimanche keroog nu gisee làmb ji Makan Abou waaw comme nee nga doomu Serigne Ndiaye laa faw maa ngi koy nuyu au passage. waaw père xandaar bu demee ci war wàcc. dëgg la ndax kuy sa bàyyi Serigne Ndiaye rek. boo nekkee ci làmb da nga cee war a nekk. dëgg la muy dimanche passé. ñu gis diggante Ada Fass ak Coly Faye. nee naa la làmb daa dekkiwaat. waaw. ndaxte ñaari xale yooyu noonu ku ci nekk bi ngay ñëw da ngaa mobiliser stade duy ko ba mu fees. ñu doon bëri nag làmb jànq combat jànq. combat bu neex ci ñaari xale. dëgg la xale la boo xam te ni ku ci nekk booy génn gox ña lay topp. ñi ngay àndal. ay xale lañu yoo xam te ni ñëpp dañ leen a gëm. Ada Fass bu ñu ko waxee diggante Fass. Delorme. Gueule Tapée. Médina. ñëpp dañ koo gunge mu nekk mbëru gox. dëgg la mbëru yow bu ñu waxee. tarkidaay lay dugg sax dugg jàmm gën. ba wàcc caaro yi. dëgg la ba Sibs. xale yi gunge ko mu nekkoon journée boo xam te ni journée bu neex la. combat yu neex am ci. ndax yemul foofu rek ndax ku ci mel ni Koña da bëri na ci. waaw Boy Pire muy combat spécial. mais Makan mais Boy Pire nag war nañ ko mën a bàyyi xel jamono ci làmb parce que keroog dafa mel ne mooy septième spécial bi nga xam ne bëri na ko moom Boy Pire. bëri na ko waaw. boobu mooy 4e combat am 4e victoire. xoolal loolu ci Boy Pire. te Koña 2 ndaanaan la ndax ku bëreeg xeeru ngor. bëreeg Ronaldinho bu Tëngéej. bëreeg Wos jàmbaar. yaakaar naa ne foofu ndaanaan la kon boo ko daanee rek dugg nga ci cour des grands bokk nga ci champion yi. waaw waaye beneen tamit ndaanaan feeñaat. ndax nag génn ab golo gudd na waaye loo ca laal borom yokk. dëgg la muy fils de Serigne Ndiaye nekk sama doomu nijaay tamit. waaw mu bëre bu rëy. ak dëgg la waaw suñu borom may ko ci ndam. ndeysaan mu daan ko jël bu rëy boobu noonu. Abou looloo amoon keroog dimanche ak yeneen combat yi nga xam ne moom moo fi toftal. dëgg la ay xale yu ndaanaan. dëgg la jërëjëf Makan jigéen li nga xamante ne mooy ci pàcc làmb fi Makan duggee nee naa neex na lool fi ñu naan gëloo fa ca loxo rek fi mu ne dañu fay doraat léegi loxo bi fas feeñ waxtaan ak Makan ci li nga xamante ne nii keroog ci li nga xamante ne ci làmb ji mais gis nañ làmb jële passé contre Sokh ak ki nga xamante ne mooy Franc dañ doon jooy côté ci wàllum sécurité mais combat Ada Fass ak kii bi nga xamante ne mooy Coly Faye 2 gis nañ sécurité bi yokku na ko CNG jël na ci ay motuwaay mu Makan waaw CNG yokku na ci ay motuwaay yu baax a baax ndax gis nañu keroog li am diggante Franc ak Sokh ba am nit koo xam te ne def ci ñàkk bakkanam ci wàllu pétale nee naa leen nag làmb aar la ci loolu waaye tamit ni mu koy defee moo ñaaw dëgg ndax keroog waxuma la loolu sax mais doon bu jëyee jooju amul woon keroog dimanche bu beneen journée bu mag tamit dina fa mas a am ndax fi ñu koy defee la ci ginnaaw stade bi la te nit ko bàyyiwul xel bu ñuy soufflé grand combat bi nga taxaw ci
zone boobu noonu. pétale yi mën na tàkk. gaañ la. comme dem nañu ba nga xam ne CNG interdit na ko. muy diggante Sokh ak Franc. gis nañu sécurité bi nga xam ne moom la am muy jàngaar Académie Ouest ni ñu taxawoo ci wàllu gémi. gis nañ tamit keroog dimanche ni nga xam ne moom la ñoom Petit Lamine def. ci sécurité bi ndax Fass la ak jàmm gën. waaw te lamb yàgg dox seen diggante. lambu derby la combat derby la. keroog ba lamb ji amee dama man leen Moustapha Guèye Khadim Ndiaye la ma joxaat. Khadim Ndiaye combat derby la combat la boo xam ne nii faw mu am sécurité. ndax ku xam caaro yi. ak jàmm gën. ci ni ñuy ñëwee làmb. donc lu ñu def sécurité bu ñuy ñibbi dañuy def simal bu ñuy dem dañuy def simal looloo tax mu xaw a doy waar. dëgg la waaw ndax làmb chaque jour mu laal koo xam te ni yoonum nekku ñoom nekku ci dëgg la. te xale yi nañuy xam ne nañuy respectante. dañuy xam ne ñun ci société bi la ñu bokk. te abu saa bu ñu la laalee mën nañu laal koo xam te ne dañuy bokk ci yow. dëgg la loolu dafa dara nekku ci ndax da ngay gis nit koo xam te ne day nekk ci yoonam. yoonam nekkul ci làmb xamul sax ñaari mbërëy bëri. dëgg la xale yi daw dogaale la. jël li nga yor dëgg la gaañ la. dëgg la te yooyu yëpp amul si. te làmb loolu làmb laajul loolu. waaw làmb laajul loolu. làmb laajul loolu bis bu ne am na fi. dëgg la ñoom maam góor gi Njaay bëri nañ ba bàyyi bëri. waaw te lu ñaaw musta mu ci am ci làmb. yeneen génération ñëw ci yeneen génération ñëw kon génération bi ngala bu ñu yaay yàq làmb. dëgg la ngala bu ñu yàq làmb abu. dëgg la jërëjëf Makan ñu ñëw ci li nga xamante ne ci diggante Ada Fass Coly Faye 2 arbitre sifflé na bëri bi Coly Faye bëre loolu la waroon bëri ci làmb ji. abu Coly Faye warta na bëri loolu combat njëriñam la loolu Coly Faye bu daanoon Ada Fass tey mën na bëreeg double moteur. mën na bëreeg ay naataangoom yu bëri ay Modou Anta mën na bëreeg ñoom làmbam day tekki ndax daa génn ci général bu Fass. dëgg la bëreeg moom bëri bu rëy ñu gis combat bi ne mu demee bi muy génn ci stade bi général bu Fass la ñu jox victoire. mais après bi CNG xoolee dégg naa Coly Faye la ñu jox victoire bi. mais muy bëreeg Ada Fass ñëpp xam nañ ne. mbër la boo xam te ni dafa mën a bëri trop. ba pare xajam. am Moustapha Gueye la ci biir gaañ. dëgg la. waaw Moustapha Gueye la ci Moustapha Gueye la de ni mu débuté ci wàllu carrière am ak ni muy ñëwee lépp boo ko xoolee Moustapha Gueye ngay gis moom Ada Fass. Coly Faye keroog wax naa ko ci benn interview boo xam te ni def naa ko ci benn site. dama leen Coly Faye keroog bu mu ko andi woon dimanche. dama koy ëmb ne ko bëreel ak xeexal ak Ada Fass xeexu benn par déplacement te bu ma ko jege. dëgg la. latéral pam fu Ada Fass yëngu du ma ko jege dama koy sori par distance fu mu yëngu ma dimbax ko fa pam. pam noonu la koy xeexee ba mu jeex Ada Fass nag li mu bëri noonu la war a noonu la bëree. dëgg la te Coly Faye dafa fàtte ne Ada Fass ñëpp ñi mu daan ci premier combat am ba ci 5e combat am ñëpp top 5 la leen daane. top 5 la leen daane te la leen yóbbu. dëgg la moom la leen daane. waaw ci met nan la daane mboot. kon dinaa mbër Ada moo tax Coly Faye bi ñu ko daanee amul sax lu mu wax ndax moo bëreegul. dëgg moo jaay combat am. waaw. Ada Fass mbootkat bu mel ni Ada Fass bërekat bu mel ni Ada Fass nga koy taf di ko dàq plaqué. di ko dàq ma ko dàqoon plaqué ma deuxième pied ko. waaw parce que da koo taf te boo. taf ko di ko taf. te Ada Fass mbotu paqueté la ko mbot. dara laalul. daan Ada ñi mu daan noonu la def rawul. loolu nga dëgg. deuxième combat. waaw rawul daf ko daw sol ko ñaar nag daw di ko forcé dàq ko plaqué mu capté loxo bi deuxième pied ko. moo tax bi mu daanee Coly Faye bettut ñu bari. fi mu ne nag dekki na mën na bëreeg ñu bari. Ada li mu bëree loolu la bëree mais Coly Faye li mu bëreew ci tegu ko yoon xeexut ak Ada Fass. def dara te làmb ci distance moo ko doon may. xeex ak moom benn pam fu Ada jëm mu dimbax ko fa. topp ko dree ko. loolu moom la war na bëree mais defu ko heureusement gis ngeen ko Ada Fass moom la suñu borom may ndam. dëgg la jërëjëf Alaaji Makan dégg ngeen li nga xamante ne may kàddu yi Makan wax fii léegi mais am na solo mais Makan damay laaj Ada fu mu jëm jamono ji parce que maa ngi dégg ñu koy proposé ku ci mel ne Caatu Yaraax ñu naan Mama Lamine mais Ada Fass est-ce que catégorie googu maam diisul ci kaw. Ada nee naa la amul mbër mu mënta daan ci àdduna am Moustapha Gueye la mu dekkiwaat rek. waaw moo tax boo gisee Fass nañ ko ëmbi. keroog sax waaw ñoom Gris Bordeaux. ñëpp ñëw ci làmb ji ànd ak moom. xale ya ko dar nag. dëgg la. ak mag ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir te feeñuñu. Ada mbëru gox la nee naa la booy bu ko ci bëgg a daan. di nga ko neexal de dëgg ci yàlla di nga ko neexal mais Ada ki ko mën a sonal ci làmb mooy xeexkat. waaw booy boo xam te ni booy bu am sañ-sañ lay doon ci làmb kooku ko mën a daan. boo xoolee dernier defetam Onde le Fou moo ko jox. waaw nan la ko Onde le Fou daan. dafa agressé xeex ak moom agressé ko xeex ak moom. waaw Ada ku ko bëgg daan noonu nga koy def bit am njaay indi jóob xeex bu tàng cër. dëgg la combat bu am rigueur loolu mooy daan Ada Fass. moo tax moom Mama Lamine. làmb la nag. waaye Ada bërekat la fu mu jàppee day bëre te Mama Lamine defetam ku ko jox xam nga ko. déedéet. kéwél moo ko daan bu bawal. kéwél daan Mama Lamine dernier defetam kéwél moom moo ko daan. xoolal loolu kéwél daane xeex bu métti la ko di. waaw daan ko comme
Maama Lamine. ak Ada Fass bu ñu dajee foofu combat njar ndéem la. mais Maama daa am sañ-sañ ndax Bour Sine bu Bawol la dàq xeex ci àdduna. ci àdduna te da koo ñëw agressé xeex ak moom duma ko. xeex ak moom sàcc ko paqueté la. dëgg la Maama ku mu paqueté ci xeex moo la man moom day song. moo tax ñoom ñaar bu ñu dajee rek damay ragal moom bëre feeñ fa. Maama li mu xeex moom day xupp ci kaw nag waaye lu ci yàgg ci suuf la jëm. Ada soxlawul xeex bi bëre bi la soxla ndax Ada mënul xeex. dëgg la boo xoolee qualifié combat bi li muy néew Ada jël na ci coup. waaw ñu ngi koy wax nag ak Modou Anta. waaye su ma doon Ada teel na ci moom. Modou Anta bu kees. waaw teel na. waaw ndax Modou màggetam korolañ la. dëgg la de day mën a bëri jën kay ree ko daan te jën kay ree mën naa daan ku ne ci làmb. ku ne ci làmb bër la dëgg la. te am na nu combat ba demee ñu ko tëgg ak. ñoom ñëpp bokk dëkk Medina xam nga làmb jooju day jaral di drapeau Bamba Fall da doon jaral waa Medina. day jaral waa Medina. waaw dëgg la Modou dégg ñu bari nee na bi mu ñëw ci làmb sax daa réer war a bëri aar doso daal dem ba Diop. ne foofu la taxaw fa lu yàgg ba bi mu ñëw tuut su defut dara. ku ñëw rek sumee ko bëre. moom Modou Anta. waaw for nañ ko ci weewu bay nee nañu bi muy ñëw daal daa dem ba stade Demba Diop jàpp dafa la làmb. làmb te boobu arène nationale la nga xam ne làmb ki mbiram moom lu nee ngi ci. moo tax Ada daal. bu ma doon waal na bëreeg ay Maama Lamine ay caatu yi rax ñooñu ay yoonam lañ bu mu tëb. ndax li ko daan ci onde le fou loolu la woon. tëb bi. waaw lamb escalier la étape par étape la mën nga daan say naataango yëpp lamb du jeex géej la dëgg la yëpp mën nañ ci tàng te du jeex mbër yi jamono ji makan dañuy gis ne que ni xale yi bari pour ñu amal leen combat day jafe mbër yi ko ci wax mu la sama avance diw ñemee ko mbër yi moytante bi lan la mais ñoom lamb mooy seen liggéey amuñu beneen liggéey bu dul li nga xamante ne mooy lamb mais damay gis ne tout le temps seen biir ñoom mbër yi dañuy moytante lu bari tey boo xoolee ku ci mel ne Tony Junior boobu ak léegi gars yi ngi avancé mënu fexe ba am combat Gandia Fama c'est la même chose mënu fexe ba am combat ak yeneen boo yoo xamante ni jamono ji ci lamb mënu fexe ba am combat moytante mbër mi lan la te li ne seen liggéey abu du ma ne mooy tonte mbër yi dama naan làmb tey bu yàqoo fii promoteur ci li ko yàq ci la bokk ak courtier yi nga xam ne ñoom ñooy ànd ak promoteur yi ndax xoolatuñu mbër yi dañoo ray mbër yi yëkkati nit ñi nga xam ne ñoo am connaissance dëgg la ndax bu dee làmb la dañuy laaj ku mën a jënd billet waaw loolu la de ku mën a am parrain bu baax kan la ma parrain mën a may terrain mbaab jëndal ma ñaari 4 billet bloc làmb commerce la léegi dëgg la bi mu ci amee ci la làmb yàqu bi commerce amee rek ci la làmb yàqu léegi mbër yi nga xam ne dañoo mën a bëri lool nekk ci écurie yi amuñu connaissance kenn xamu leen ñooñu duñu gaaw a bëri dëgg la wala bu ñu amee benn combat wala ñoo déggati combat yàllaa xam léegi mbër yi nga xam ne dañoo am connaissance am ay nit mën a jënd billet seen papa yor lu dul jeex ñu mën a jënd génn léegi jox promoteur bi 500 000 francs ji avance ko ci ay billet ñooñu ñooy bëri ku ci mel ni Tony Junior xale la boo xam te ni tufaar fa kàlla abu wane na preuve sam dëgg la te kër mbir da koo yaakaar dëgg waaye mu jandeer la de surtout Abdourahmane Ndiaye Falang moo njëkk daan Falay Balde kooku day ci làmb kooku bu bëriwul daa war a bëre bu bëree daa war a bëre ndax xandaar la bu damm ci waar rek dëgg la comme wàcc na bu demee ba takk ngemb mu wane nag lutte simple waaw maanaam ku bëreeg drapeau chef d'état te dimanche bi passé moo jël lese bi nga xam ne kon daanaan la dëgg la kooku pour ñu mais abu xam nga ne làmbu dóor dinañu dem ba jële ci mbër yi nga xam ne ñoom ñooy dóor andi mbër simple yi ñooy dem akimoo ji làmb waaw lu war loolu nag boobaa compétir bi ñuy compétir mbapat bi ñuy mbapat xam nga tey bégaay maa ngi dégg muy wax benn wax bu am solo nee na mbëri léegi bulisson la ñuy def naan seen protéine sol seen bulisson jaar ci koñ bi yaawee ko yooyu noonu kon ñooñu dañuy yàq làmb maanaam mbër dafa war di entraîner matinalu dugg ci dini root tànk yi ba mu fees dell dem salle musculation mais léegi làmb business lañ ko bëgg a def waaw comédien lañ jël def leen ay mbër comédien yi lañ jël def te léegi ku dàq wax waaw làmb léegi loolu léegi mbër si dañuy ñëw sax léegi di dof dof mais xam nga ne léegi moo yor làmb dëgg la abu niteel sañse ba rafet xeeñ lu neex waxi nit kenn du la tëggal dëgg la doo gaaw a am combat ci ngay dee bu fekkee mbër yi nekk ci écurie entraîné la ñu sañse ba rafet yem ci doo wax amoo promoteur amoo pare billaahi wallahi taala da ngay sonn ci làmb waaye doo ci tekki dara dëgg la gis nga daanaan yaa ngi ci biir écurie yi boo duggoon tey nga xool boo yi mën a bëri lool waaw ñu biir écurie te mënuñu am combat dëgg la ñaar leen di may chance mooy ñu wàcc waaw ci lutte simple bi kese mbëkkanteeg seen i moroom jël final bu ko defee ñaari yoon ñetti yoon nit ñi commencé laa xam classe ak abu gi xam la topp la site internet yi topp la site internet yi léegi ku bariwul wax sax duñu la jël te xam nga loolu duñu la jël mën na la bëri dàq la bëri jinne laa la wax mais boo bari wax waxoo luy def bës kenn du la jël dëgg la làmba toll foofu promoteur yi ci li ko ray ci la bokk waaw mbër yi ci li rayante tamit làmb ci la bokk ndax léegi walaa nga koy xam demal CNG di combat di taxaw abu mii dañuy xool ki nga xam ne moom la mën a daan ñu jox la ko koo xam te ni n'est pas cotam boo xam te ni laal bu dee ka jàpp daan
defe ne yaa ci de. bari na làmb joo xam te ni bu doon làmb ju njëkk ja. bari na boo yoo xam te ni ñu ci bari. non du ñu bëre dëgg la ma kat. léegi n'est pas coton ñoo xam te ni matuñu mbër ñoo ak moo làmb ji. waaw. am supporter. ñëw bari coow bari mbooloo ñu tànn leen ay nooy neex ñuy jàpp di daan rek def ne loolooy làmb. ñu la yaa fi ne. moo tax bu ñu demee ba ci kaw nag dañuy am problème. waaw moo tax làmb metti fi mu toll nii. dëgg la mbër yi bëreetuñu léegi daal comédiens yi ñoom ñooy bëree. comédiens yi ñooy bëree makat fi nga waxee léegi foofu laa jëlee comédiens yi ñooy bëree mbëri bëreetuñu ku ci mel ne ki nga xamante ne nag Franc gis nga barki démb mook Serigne Ndiaye fële li nga xamante ne mooy keroog simple ba Serigne Ndiaye jëli bu réy bi nga xamante ne daan na ko Franc mais jamono ji guddi Franc fu mu war a dem instant yi nii. nee naa la Franc dafa daan soq ñëpp imposé ko Lac de Guiers. boole ko ci tonoor yu mag yi. teelu moog Lac de Guiers. waaw te teel na ci Franc ndax Lac de Guiers nee naa la. xale buy nelaw du ko daan. déedéet. mbaa xam nga ne VIP yi naan ñi ñu tuddee VIP Lac de Guiers leen gën a ñeme entraînement képp koo xam ne nekk na ci VIP yi. waaw Lac de Guiers day def ci yaramam. day entraîné dëgg la. lenn nag mooy coowal làmb. amu ko am Yaxa Jóob yëkkani la. waaw coowal làmb li bariwut. dëgg la ndax jonge ji war a nekk ci moom moo nekkul ci moom xajam ci. dëgg la. xam nga gars yi amateur dañuy bëgg loolu xajam taw benn 100 mètres wax ju bari. waaw te Lat newul ci yooyu. moo tax mbër mu jóg boo daanee ñetti combat ñu ne moog Lac de Guiers mais Lat nee naa leen gone koy dëkk de waaye ma ko koy daan de foolu ko wet dina laaj Modou Xarañ Lo mii doon roi des arènes barke yoon la bëreeg Lac de Guiers. waaw ñu lan la ci am ndam. rawatis mais wol bi gàng gëj nga koo dégg ci Lac de Guiers déedéet. boo ko ëmma seen jàppee tànk bi xof ko mu ne kii mu ne coppe tànk bi dëj ko mu toog dëgg laay booba la gëj a dégg bu ñëw ba léegi. comme tey bu ñu nee koo Franc. Lat moom xam naa ne parewul pour bañ kenn waaye gëm naa ne moom moo man téeméeri Franc ndax Franc bi mu daanee soq warta na wàcc sax ci lutte simple bay bëri ak Serigne Ndiaye. ndax dafa daan Serigne Ndiaye 3 fois mbapat daan ko benn arène. Franc. Serigne Ndiaye daan ko bërki démb moom. waaw Franc daf ko daan 3 fois mbapat. daan ko benn arène Iba Mar fii spécial. bëri moom bëri bu metti daan Serigne Ndiaye. moo tax Serigne Ndiaye keroog bi muy ñëwaat ci Franc daanee soq bokkoon na ci lim bi waaye bokku ci woon. dëgg la ndax bu ñu nee rek Franc rek la ñuy wax ñooy mujj ci làmb ji. ñu naan ak Serigne Ndiaye. moo tax Serigne Ndiaye keroog bëri daan Franc daf koy jaral lu newaat ci biir carrière mu daan ko nag ak la manière. jël bu rëy na jël spectacle jël bu nice boo xam te ni demi flexion la def. waaw daw wàcc fu taxaloog moom taxaloog moom yenu ba ci kaw. loolu gëj naa gis lu mel noonu. loolu gëj naa gis ponkal mu ko daanoo sax ci làmb. dëgg la ponkal mu daanoo noonu ci làmb. gëj naa koo gis ci làmb. moo tax kon Serigne Ndiaye dafa nungu boosu Franc. waaw ndax Franc dafa daan soq ñëpp di ko xëccoog Lac de Guiers Franc muy mbër mi Franc muy mbër mi mais fi mu ne Serigne Ndiaye dafa jël boosu Franc dugal ci estate yi làmb yi wala nga dugg ci péncum làmb yëpp ay vidéo am la nga gis nit ñi di jël bi fi mu toll ni ak jël bi te jël bu spectacle la ko daan jël bu nice kon Serigne Ndiaye ne ko gars yi bàyyi xel xam ne mi ngi ñëwaat mi ngi ñime ci waaw bu njëkk ba bi muy bëree Franc yu ci bari ay combat dafa xawoon a jox Franc ci ragal ko mais fi mu ne daan na ko day gën a ñimee day gën a luqeeku waaw nag jamono yi naa leen ku ko bëgg a daan di nga ko neexal ndax mbër mu ñu samp la nekk ci ay guddeem comme na ko gars yi mooy te toll ma toll na ni mbër waaw mat na ni mbër am na doole mbër ji kon na ko gars yi bàyyi xel xam ne nag mi ngi ñëw seen kaw jërëjëf Baye Makane wax ji am na solo lool xam naa li ñu amoon ci ay minutes léegi mu jeex ñu waxtaan tuuti rek benn combat xam naa ne mënu maa toog fii te cofuñu ko mooy journée Assane Ndiaye bi nga xamante ne mooy diggante Tidiane Faye ak Kewel Tidiane Faye Kewel nag Makane ay abu dimanche la 3 ay abu nee naa loolu combat njar ndéem la ñu sañ seeti ba rafet dem stade rek loolu combat njar ndéem la combat ndaanaan la waaw ku ne xam ne ne Tidiane Faye moom lañ tuddee woon le professeur de l'arène ndax mën a bëre ba dëgg la waaye gonek Bawol gi tamit Kewel ndaanaan la de dëgg la ñàkk jariñoo ko daan ci làmb te mën naa daan ku ne dernière journée pourtant man nag ñàkk jariñu sax ak man di combat ñàkk jariñu ak Ada Fass laa gën a bëgg waaw boobu dañuy bëree loolu day nekkat revanche sax abu wax nga làmb waaw loolu man combat boobu laa gën a bëgg abu wax nga làmb parce que li Ada di bëree dafa arrangé ñàkk jariñu ñàkk du xeex te ñàkk ku jox sa tànk bu dee coppe mooy bëreekat la combat yaa ngi tëdd nga combat boo xam lamb ja jeex ni bàyyiwuñu ko woon xel waaw combat ñàkk jariñu Ada Fass looy lamb ji lamb daaxul loolu wax nga lamb waaye tey Kewel Tidiane Faye Kewel daa nekk xale Bawol boo xam te ni ndaanaan la ndax ku daan Maama Lamine daan ay yeneen i ndaanaan yoo xam te ni daan ay ndongoloo kon mënu la ma ci lamb ji te bëreekat la bëreekat la Kewel bërekat la waaye le professeur de l'arène lay dajeel muy Tidiane Faye damaa xamul nu mu koy def de combat la combat boo xam te ni Kewel lan moo koy gañaloo ci làmb ji faaw mu duma xeex ak moom waaw xeex ak moom xeex bu metti waaw
bu dumawul Tidiane Faye du ko daan te Tidiane Faye nag ba ma lay fàtte am papi général la ci biir gaañ yi dërëm ci suuf sax da koy for. billahi daa mën a song te bis bu kéwél daa am nu muy xeexe ak moom am na nu muy xeexe ak moom bu ko Tidiane Faye sàccee bu ko songee làmb ji day jeex benn songu lay doon. diggante kéwél ak Tidiane Faye làmb ji benn songu lay doon. waaye kéwél su ma ko andi woon damay xeexloo moom xeex bu métti. Tidiane Faye xeex bu métti. jàpp ko doog a bëri. dëgg la mais bu mu xeex ay asaaloo na jàpp ba pare doog a xeex doog a bëri. ndax bu imeelu Tidiane Faye du ko daan. Tidiane nag ndaanaan la moom. waaw bëre bi la am. ba léegi de na jege kéwél. te ba léegi booy feree naguñ ko de. na ko jege. waaw dëgg la de. na ko jege. loxo bi ne yar mu wàcc ak moom bëre. combat spécial bi. dëgg waaw car bu nay teg choc waaw. waaw combat bu neex la tamit. combat la boo xam te ni ñaari xale yoo xam te ni ku ci daan mën nga bëree grand combat. dëgg la ndax ku ci nekk da ngay mobiliser wu. te booy génn sa koñ mbooloo moo lay topp abu. dëgg la lamba demee noonu neex lamba demee noonu. dëgg la Assane Ndiaye le 3 dimanche. le 3 dimanche. dëgg la jërë ngeen jëf mbokku internet Actubuzz ñu amati mbégte kontaan saa su ne tey nag ñu nekkoon naa si waxtaane émission bi nga xamante ne suñu émission lamb bi tey ma dalaloon si ki nga xamante ne nag nee naa la mooy Makan nag nee naa la daanaan lamb la di ngeen tey li ñu fi waxtaane lépp ci mbirum lamb la ñu waxtaane tey ci lépp yoo xamante ci lamb Makan lan ngay tàggatoo waaw ñu yëkkati jotaay bi rek. abu nee naa la feccam liir nag bu mu neexee nday jaa jàpp ca mbagg ya. dëgg la dañuy nuyu kenn koo xam te ni suñu xaritu bopp la. waaw muy Serigne Samba Ndour ca Touba. mën na Serigne Samba Ndour war nga maa boole moom Makan. kooku abu dalay ñaanal di la ñaagal. Serigne Samba Ndour maa ngi Serigne Ndiaye dafa mel ni Serigne Samba Ndour moo ko yor fan yi. moo ko yor fan yi moo tax mu taxaw di. ndaanaan la. maa ngi nuyu Serigne Samba Ndour bu baax. borom léppay baax kooku abu dalay ñaanal di la ñaagal jox la ne léppay baax gaa yi xam nañ ko bu baax. dëgg la war na jàpp ci xarum tabaski boo dajeeg moom diggante ngor gi lay won yitte ji. dëgg la mën ngay dajeeg moom ba këram di ko laaj ana Serigne Samba Ndour ndax ñu baree bari dal na leen. ndax oyof gi nekk ci moom. maa ngi koy nuyu bu baax kooku sama xarit la waaye tamit damay nuyuwaat kenn. koo xam te ni bi pënd bi wuree. waaw moo ci jàpp moo ci sotti ndox ba mu dal. waaw muy Ousmane Noël Dieng. Ousmane Noël Dieng waaw su ma may xaru tëbëg si nag moom moo tax. waaw barki dem digg naa teraanga gi mu leen defal. defal na ma teraanga yëkkati xaru tëbëg si. mais la dégg yooyu jamono. waaw jox ma ko xam nga ne loolu yomb. loolu yomb dëgg la. waaye abu tamit damay nuyuwaat kenn koo xam te ni sama xarit la. muy koo xam te ni sama waay la. muy maas bu yaraax. maas nit ku baax. waaw kooku sama waay la. keroog ndeysaan ba ma fa demee moom gunge na ma ndeysaan ba ma jël. ndeysaan daa bëgg nit kooku. nit ku baax la seen yeeg calal yi kooku ku mu jaayul seen xaalis yaakaar naa ne loo takk përëm. dëgg la maas dafa baax borom yaraax. maa ngi koy nuyu bu baax sama xarit la moo nami moo frère. abu loolu lay tàggatoo di nuyu ñëpp nag di nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi ak waa marché Colobane Mbaye Wally. waaw sama xarit maa ngi koy nuyu bu baax kooku naa la fa yóbbu. waaw war nga fa def ak yow yu baax moo tax bu dara sax mën na joxe njëgu soble gi. njëgu soble loolu day baax dëgg la jërë ngeen jëf li nga xamante ne mooy lu yëkkati jotaay bi ñu waxtaane tey li nga xamante ne lu jëm ci côté lamb gis ngeen na kàddu yi nga xamante ne yëkkati nañ ko fi naa nag ay ndaw lañ nag mais xëy pecce nag lépp loo xamante ne fàttali ni ko rek ngeen jàppal ne suñu xam-xam foofu la toll ñi nga xamante ne tamit nag ñeneen ak ñeneen feneen ak feneen ci côté bi nga xamante ne ci côté lamb gën ñoo yokk xam-xam rek waaw parce que li ñu fekk rek lañ mën a waxtaanee mais comme li nga wax rek léegi sëñ Samba Ndour moom jar na nuyu jar na siyaare bu baax a baax di wax gars yi jàmm ak salaam ba yeneen i jotaay ci yeneen i émission merci beaucoup